Mouhalim Info ban taxawaay la société civile war a am Alioune Tine di tontu ki yor kàddu gouvernement bi moom Alioune Tine muy tontu ki nga xam ne moo di Abdou Karim Fofana yor kàddu gouvernement bi muy wax ni daal ban taxawaay rek la société civile war a am loolu yi nag mi ngi xew dimanche bi ñu génn ci émission bu ñuy wax JDDD moom Alioune Tine muy wax ni man daal du ma nit ku maandu ci ak jaay doole mu ne bu jaay doole amee rek dama koy ñaawlu daal di koy fësal. moom Alioune Tine nga xam ni moo jiite mooy fondateur Africa Jom Center moom moo xam ne loolu di wax ni nag avant daal muy xool ndax dafa war a neutre wala lu mu mën si doon rek dafay xool ndax moom su maandoo rek ci ak jaay doole loolu yi dafay nekk li nga xam ni moo di fumiste mu nekk wax lu ko war la moo tax rek dafay wax ndax su waxee daal xëy na dina am ñoo xam ne dinañu ko dégg. ba tey mu leen di wax ni daal ñi nga xam ne rek bi Macky Sall nekkee ci ay situation yoo xam ni dafa néewoon doole loolu ñu ko doon sax jéem a tere ngir mu nekk candidat ci ay élection waaye tamit police doon ko woo mu ni moom mii daal ban taxawaay bu am solo la ci amoon mu leen di fàttali sax wax ji nga xam ne daal waxoon na ko ci jamono joojee ba tey Alioune Tine mu leen fàttali ni bi Macky Sall nekkee ci ay jafe-jafe man mii daal maa ko gënoon a jege que jamono ji ñi nga xam ne sax ñoo nekk di wër ci plateau yi di wax mu ni jamono ji nag daal dañoo nekk ci situation yoo xam ne rek ñoom ñi nga xam ne ñoo di société civile bi dañoo war a wax te seen warteef la bu mbir yu mel nii amee ñu daal di dajale rek li nga xam ni ñu daal di wax rek ñi nga xam ne ñoo di gouvernement bi pour fàttali leen obligation internationale yi nga xam ni am nañu ko waaye tamit daal fexe rek ba jàmm amaat ci réew mi ak li nga xam ni moo di aw waxtaan loolu yi nag ki ko xam ne du kenn ku dul Alioune Tine nekk njiital Africa Jom Center Mouhalim Info ginnaaw yo bind yo commencé fële ca Touba honorable député Cheikh Thioro Mbacké di méttilu ak manipulation ko fa am muy wax ni daal Touba askan wi jug nañu ak doole ngir dem bindu ji rawatina rek ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi ak jigéen ñi muy wax ni ginnaaw ñetti fan rek lu toll ci junni nit daal di nañuy bindu waaye nag lu toll ci ñaar téeméer nii rek daan nañuy def ak coopéré ci fi nga xam ni fa la ñu war a voté muy wax ni am nañu yaakaar ni rek loolu dina continuer ci jamonoy bindu gi waaye tamit ngir waajal rek li nga xam ni moo di élection yi ñu dëgmal ñeel 2024 ba tey moom mi nag mu ngi métti lu ak du jaaj wala sax ak manipulation boo xam ne rek mi ngi am ñeel bindu électoral gi muy wax ni rawatina nag fi nga xam ne moo di Touba waaye rawatina ñi nga xam ni rek ñoom ñoo bëgg a soppi fa la nga xam ne fi nga xam ni fa la ñuy wotee waaye daal muy wax ni nag ak jég rek amul ci ñi nga xam ni ñoo di population bu Touba te ñuy def loolu nag du ñenn rek ñu dul ñi nga xam ne ñoo yor boobu la liggéey muy wax ni Touba daal ak ni mu toll ci ab yaatuwaay waroon naa am rek lu ëpp ñeenti rek commission mu ni daal Touba ak ni mu toll ci ab yaatuwaay amul rek lu dul ñeenti commission administrative pour nag bindu muy wax ni nag loolu daal ci benn weer rek askanu Touba ak ni ñu toll ak ñi bëgg a bindu ñëpp daal mënuñoo bindu ngir matal li nga xam ne rek mooy seen ay warteef maanaam seen ay devoir citoyen muy waxi nag ci loolu yi kon daal mi ngi sàkku ci ñi nga xam ne ñoo di administration bi ñu daal di yokku rek nombre de commission bi comme ni ñu ko defee woon ci jamonoy Abdoulaye Wade ngir citoyen yi rek mën a bindu ji laata ñaari fan ci weeru mai bi ñun dëgg ma loolu yi nag ci koo xam ne di honorable député Cheikh Thioro Mbacké Mouhalim Info lii di ab bataaxal boo xam ne kenn ci Sénégalais yi moo ko bind wax ci wax joo xam ne moom sàkku na ñëpp bàyyi ko xel moom dafa ne daf ko tënk wax ne de l'épicentre à la périphérie on se joue des Sénégalais dans l'affaire Prodac maanaam moom daal nee na li nga xam ne bi mooy mbir mi nga xam ne mooy mbir Prodac bi nga xam ne mooy li seqoon diggante Ousmane Sonko ak ministre Mame Mbaye Niang moom nee na xool na ba ci biir daal waaye daf mel ni Sénégalais yi la ñuy këllee moom loolu la gis ñoom la ñuy foowee maanaam nee daal boo ko xoolee ba ci biir moom daanaka farce de mauvais goût la maanaam daal ay caaxaan la boo xam ne wax dëgg yàlla saful dara ndax boo ko xoolee ba ci biir neen la moom li mat a xam mat a bàyyi xel moo di ne maanaam bu fekkente ne dañoo wax ne 29 milliards dafa noonu nekk loo xamante ni bi kenn ci waa réew mi da koo jël dafa war a nekk loo xam ne état bi la ko waroon du jàpp nit di ko yóbbu ci yoon wala jàpp nit di ko nërmeelal wala di jéem a seetal dara koo xamante bi amaana sax moom ci boppam setul la waroon moom ci gis-gisam mooy dañoo waroon fexe ba état bi ci boppam jël li nga xam ne mooy fonds Prodac yi leen lu ci nekk mu faram fàccee nit ñi leen dërëm bu ci nekk fan la dugg ba mu leer ci bopp nit ñi bu ko defee bu boobaa du jar sax bu boobaa ñi nga xam ne ñoo di population ñuy sikki sàkk ndax kii moo tooñ wala kii moo tooñul waaye moom ni mu ko jàngatee nee na boo xoolee ba ci biir daal daf mel ni li nga xam ne moom la maanaam ñi nga xam ñoo nekk au pouvoir ñoom seen i yéene dëgg-dëgg daal du dara du dul invalider la candidature de chef de parti maanaam daal fexe ba kenn ci ñi nga xam ne bi dañoo jiite ay parti politique boo xam ne ay opposition lañ bokk nërmeel ko ba nga xam du mën a bokk ci li nga xam ne moo di vote yi loolee nag moom gis na ni nee na
Ablaye Wade jaar na fi Sénégal liggéey fi liggéey boo xam ne bii yu demee nii mosu koo am ndax mës a xalaat loo xam ne day dem ci tëj ay nit ngir yàqal ko mu doon candidat ak tamit yu demee noonu moom daal li mu gis ba gis ko mooy ginnaaw daal 29 milliards yooyu dërëmu juuti bi da cay nekk dërëmu commerçant bi nekk ci dërëmu ki nekk transport nekk ci dërëmu menuisier métallique bi nekk dërëmu jaaykatu gerte bi ku nekk ci la ca waroon daal mooy leeral ñoom seen bopp état mu jël leeral lépp loo xam ne moo jël moon ci fonds Prodac leen lu ci ne mu xam fa mu dugg leen mu xam fa mu génn bu ko defee loolu bu xasee leer ci bopp sénégalais yi jugement dafay daal di leer dootu jarati ñu ne rek dañu jéem a setal deru benn ministre boo xam ne moom lañ taxal ba mu doon problème boo xam ne bi daanaka fa mu àgg mënoon na faa bañ a àgg moom ci gàttal daal nee na bu sañoon nguur gi bàyyi lii nga xam ay caaxaan la te ñu koy doxal Mouhalim Info les jeunes doivent contribuer à la construction de la nation njiitul parti Rewmi wax na ak ndawi Sénégal ginnaaw yëngu-yëngu yi ak tolluwaayu politique fii mu ne Idriss Seck mi ngi woo ndaw ñi ngir ñu ànd ak dal te bañ a taal moomeelu askan wi ndaw ñi dañoo bokk ci ñi nga xam ne ñoo war a tabax réew mi te am cofeel ci seeni waajur te teel leen a wuutu kàddu Idriss Seck Mouhalim Info ginnaaw bi ñu ko gisul ñaar fukki fan ak ñett ci weeru mars bi ñu génn Awa Ba gis nañ ko samedi juróom-ñetti fan ci weeru avril waaye àndut ak bakkanam soxna si dafa jóge woon fii di dëkkam di njaago war a dem fi nga xam ne mooy Tiwaawan war faa fekkee ndajem jaaykatu jën yi waaye moom de jot a àgg fi ko taxoon a jóg soxna Awa Ba fekk nañ ko mu faatu ñu rey ko waaye lakk néewam ci àll bi nga xam ne moo nekk ci dëkk bii di kër Makumba Jóob néewam nag ki ko xàmmee mooy borom këram li ko yombalal mooy takkaayam ak lenn ci ay yéreem ñii di takk der yi nag wàcc nañ fi nga xam ni fi la ñaawteef bi amee ngir ubbi ci ab enquête waaye fexe ba teg loxo ñi def ñaawteef yi Mouhalim Info. Bul fàtte abonné.